li nga jotul dam saxo ñewal ñewal ni legi ni man awma serviette ngu sañna la wo kay raxasal ma legi raxasal gëna sas baangi xelli de raxas li dagan bu dé sa soxna dagan bu dé sa jam dagan kay ñewal legi sama soxna la wo mu may raxasal defel wet demel wet wa kay raxasal legi suma ci banexo ñiapal yaquna newna nak loxob jigen ci yaram goot yego dal boko xamna fekk nga rek waye man tane